من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا barki Maam Cheikh. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokku jullit yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar te di leen jox seen wàccuwaay di jiital si nuyoo beeg ziar bi Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal gudd fan ak wér ba fu mu bëgg a eggale liggéey bi saa borom kàttanal ko. ñoo ngi ziaraat bu baax mbooloo mi fi teew ak ñu ma bokkal jotaay bi ku si mel ni soxna Jogop ak soxna Mama di leen jox seen wàccuwaay bu baax. di leen baalu àq te di leen baal ci weer bu sell bi ñu jóge di shahru Ramadan mubaarak di ñaan saa borom boole ñu baal bu ko defee dañuy jox soxna Jogop mu nuyoo soxna Jogop bismillah. a'uuzu billahi minash shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi waahidil fadl waahidil ahadil fadl samad allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa radiyallahu an seyxina si Ahmad Bamba Xaadim Rasul wa an jamiil xulafaahi wa ahlu tarihi wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu wa jaxal kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawir wa halbi awshida. jërëjëf Sëriñ Tuuba maa ngi nuyu di leen ziar tey jiital si nuyoo bi Sëriñ Tuuba Sëriñ Muntaxa Mbàkke yàlla bàyyi ko fi guddal fan la ba mu egg liggéeyu maamam di nuyu mbooloo mi di leen ziyaar te di leen jox seen wàccuwaay te di leen baal àq te di leen baal si weer bu sell bii di jógee bi ak safru Ramadan te nuyu soxna yi ma bokkal jotaay bi ku si mel ni soxna Aïcha mi wàcce kàddoom léegi ak soxna Mama Jaaru Saw di leen ziyaar te di leen jox seen wàccuwaay bismillah. jërëjëf soxna Jogop kàddu yi rafet na ñoo ngi lay santaat bu baax kon dañuy jox soxna Mama moom tamit mu nuyoo. soxna Mama bismillah. bàyyi dina ko defar bàyyi waxal rek waxal rek. léegi nii nga koy joué nii nii amee kuy jar nii nga koy joué jar ko sax nga koy joué yaa xam ne nii ko wax maa ngi leen di nuyu ci jiital Serigne Mountakha moom Cheikhul Khadim saa borom yàggal ko dooleel ko ba bépp yéene bu mu am ci liggéey maamam bu def ko lu kawe ak njortam. noonu it la cee ñaanalee xalif général de Baye Fall am Serigne Amdi Khady Fall bu yàgg fi loolu day ànd ak wér. di nuyu mbokku jullit ji rawatina mbokku taalibe yi ak soxna yi ma bokk di taay bi di leen ñaanal jàmm xéwal saa borom kàttanal leen dooleel leen. bépp yéene bu ñu am di liggéeyal ko membre Touba mu def ko lu kaay ak njortam asalaamaaleykum wa rahmatulah. macha allah soxna Mama ñoo ngi lay dalalaat bu baax kon dafa mel ni dañoo ñëwoon tey ngir fàttali suñu bopp waaye fàttali suñu mbokk soxna yi si lenn loo xamante ni bokk nañ ko waaye bokk na tamit si lu ñu bëgg a fàttalanteeg yi muy melokaan soxna ak taxawaayam kon bu ko defee dañuy bàyyi soxna yi soññu ñu si soxna Jogop maa ngi lay delloowaat kàddu yi bismillah. jërëjëf soxna Aïcha maa ngi tuubaat si kàddu yi ma bëgg a yëkkati mu mel ni ni ko waxee rek soxna dafa doon loo xamante ni ko mag ñi waxee rek su baaxee àdduna baax waaye su baaxee tamit société baax su bonee àdduna bon waaye tamit société bon. maa ngi tàmbalee waxtaan bu am solo bi ak yéen te di ko jëmale ci sama mbokk soxna yi waxtaan bi moo ngi nekk ak jawaabu soxna Penda Diop waxtaan bi nag dénkaan la mu ngi jógee ci Serigne Touba si Ahmadou Bamba Mbacké jëmale ko ci taalibeem ba di soxna Penda Diop nekkoon di soxna Serigne Ibrahima Mbacké muy rakk ci Mamour Anta Sali muy dénkaan la am solo lool te bépp jullit bu jigéen bu nekk na xam ne ci moom lañu ko jëmale ndax ku ne ak jawaabu rek wax kàddu soññee ak laayante biir ndax alxuraan dafa wax ni zikru fa inna zikra tanfahul mu'minina na ngeen fàttalante ndax fàttalante dina jëriñ ak ay jullit soxna Penda Diop la ko Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul li mu ko njëkk a wax muy na nga taxaw muñ ak ragal yàlla sa borom te di ko bàyyi xel ci lépp looy def muy lu nëbbu ak lu feeñ kon des na la jéggal ëllëg te nga sax si tuubal sa borom
ànd ak farlu ci def lu baax bul jéng mukk jëm ci leneen lu dul ak njub na nga sax si nangoo wéetal na nga sax si nangoo wéet ngir jaamu yàlla na nga sax si muur say cër ak di suturaal say awra tey wax nank li wàcc sa kàddu sa giirub dund ndax soxna lu dul xarkanu karabam ak tikki jarabam warul feeñ li si des lépp awra la te lépp loo feeñal ci sa awra des na la bindal bàkkaar ba si sol loo xamante ni day fësal sa yaram wala mu taf sa yaram bi wala mu yaraax di nga si am bàkkaaru sol bi am si bàkkaaru jeexital bi nga def si xel ku ko xool kon lu mat a bàyyi xel la li si teg nii bul xool wala nga am lanteel góor bu dul sa borom kër ndax yàlla da kaa xaraamal na nga moytu jëw ak rëy rëylu te nga sax si noppi ak muñ na nga moytu fen ak ngistal ak aaw ak tegtal ak bañeel na nga saxoo dëggu ak sellal ak laabir kon di nga taxe si jéggale yi te bul sàkku topp yàlla si lu dul sa borom kër kii aji ragal yàlla mu kawe ma da nga xam ni ci xaatu soxna mu ngi si topp sa borom kër te lu dul werante fu borom kër gi gërëmee soxnaam soosu yàlla sunu borom dana gërëm soxna soosu ba faw te fu borom kër gërëmul soxnaam soosu yàlla sunu borom du gërëm soxna soosu ba faw da nga xam ni lépp lu am lu ne yàlla moo ko amal loolu ak neen la te ku nekk xam na ni jamono juy toll nii mii jamonoy defante mi jamono defante ñu koy waxee si sunu mbokk soxna yi ku si mel nit sax amaana si sat yi nga koy gaaruwaale loolu du cëru soxna waaye mu am tendance bi xew boo xamante ni baaxul muy ku la bañ nga bañ ko wala ku la bëgg nga bëgg ko wala ku la fonk nga fonk ko loolu de du jàngale yeneen ba te sunu boroom dañoo digal ñu roy ko te dafa wax ni ngay jóg ku la dog waaye tamit képp koo xamante ne def na lu ñaaw jëm si yow nga la waay booy def si moom na nga def si moom lu baax lu rafet mbokk yi dañuy jëmbal suñu xol yi ànd doon benn mag ñi yërëm ndaw ñi jox cër mag ñi te jikkoy makaarimal axlaaq bi ñuy woote mu nekk si ñun wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. macha allah soxna Jogo kàddu bi am na solo te bari na njëriñ dañuy jéem a dégg ak topp li mu wax rek xam naa dañuy jox soxna Mama mu gën a leeral soxna Mama bismillah. jërëjëf soxna Aïcha macha allah soxna Jogo soo nee mate na te leer na yaa nañu saa borom may dégg ak topp ñu dégg ci sa biir kàddu nga wax ay baat yu mat a ba yaatal ngir képp kuy jullit jariñu si rawatina ñun soxna yi li si benn rëy rëylu maanaam yëkkati sa bopp suufee sa mborom wala ngay nëbb dëgg ngir bëgg ku la yëkkati wala bañ ku la suufee loolu du melokaanu soxna loolu du melokaanu jullit rawatina ab soxna li si topp mooy laabiir mooy loo yéene sa bopp nga yéene ko sa mborom doo ko soxoree doo ko iñaanee di ko digal lu baax di ko laabiiral lépp lu koy lor ngir mu maytu ko jim tamit lu am solo la si ab soxna maanaam discret bañ a bari dox li ngay xam ne warut a feeñ si yow nga koy nëbbu ab soxna tamit dafa war a saxoo ñett yi bi si njëkk mooy sutura mooy di suturaal sa bopp ak lépp mboolem lu la yàlla nëbbuloo ñaareel bi mooy saxoo noppi ab soxna dafa war a saxoo noppi si wax ju amul njariñ comme niñ ko xamee si xasida nax ju sëriñ bi di wax naan wa fil xidmatil law kaana kalaamu fidatan lakaana sukuti zahabin wa iza jaaxalaka ahmadu fa ahri ahu wala zimi sunti kama hala allahu taala wa ahri habit bi jaaxi duna wa iza xaatabahumul jaaxilu xaalum salaam muy wax ni wax su doon xaalis noppi ab wurus te jaamu yàlla la bu amul coono ab taara it du aajowul defar ñetteel bi di dëgg mooy lépp looy jëf nga seedeel ko yàlla ak barab bu mu mujj doon di soññ sama bopp ak sama bopp soxna yi si ñeent baat yi ndax ngir ñu maytu ko
ndax du melokaan bu baax rawatina si ab soxna bu ci mel ni jëw mooy wax ci ko ku fi nekkul wala si alalam loo xam ni su ko déggoon du ko neex moo xam lu baax la rawatina lu bon wala ay tuuma mën nañ ko sax woowee fen ndax mooy wax lu dul dëgg si sa mboromu jullit yàlla suñu borom moo ngi wax naan keroog yow mal xiyaam fen dina ne yow yàlla suñu borom man la fenu diw maa ngi lay ñaan ngir nga mbugal ko kon nañ leen otu jëw ak fen ndax du melokaanu soxna ñaareel bi di ngistal mooy jaamu yàlla bu yàlla taxul nga xam ne nit rek a tax nga koy def kon nañ leen def rek ngir yàlla rek a tax ñetteel bi di diktal mooy bañ bari say ndamu di wër di ko waxee ngir ñu naw la loolu du melokaanu jullit rawatina ak soxna ñetteel bi mooy bañeel mooy bañ sa moroomu jullit te bañ bu amul benn sabab si yoonu lislaam kon nañ leen saxoo fàggu bañaw waaj lépp lu baax lu ñu war a def dëkkee sellal suñuy xol sellal suñuy xel suñuy jëf ak suñuy cër ñun soxna yi ngir saxoo ko ngir ku ñu gis naw ñu asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf soxna maman kàddu yi leer na te mate na kon ñoo ngi santaan ñi nga xam ne ñoom lañu bokkal jotaay bi ci kàddu yu am solo yi nga xam ne tënk nañu ko muy melokaanu soxna ak taxawaayam kon yéen sama mbokk soxna yi nañ góorgóorluwaat bu baax a baax te defaat yitte mu mel ni matewul sax ñuy jaaraat ci soññe ko ndax suñu mbokk soxna yi soññe nañu ko bu baax kon nañu si bàyyi xel ñoo ngi amaat mbégte bu baax si teewlu gi di leen ñaanal tawféex ak taysiir di wàccee foofu kàddu yi jërë ngeen jëf wa salaamu aleykum wa rahmatullah.